ngeen di waaj si taal oto blindé yéen waa Casamance lan ngeen di waaj ak di xiili xaala si taal oto blindé ñoom bi ñu bëggee rey Fulbert Sambou rey nan ko te waajuñu ko ñoom bi ñu bëggee rey Didier Badji rey nan nu ko sotti ko asib ba léegi gisu leen seen néew bi ñu bëggee rey François Makabu rey nan ko ba léegi gisagu leen seen néew waaw nit ak oto blindé ban moo gën a fort ñoom bu leen dee rey duñ ko waaj duñ ko xiili xaala ay bal reel lañ leen di dóor ngeen di dee ba léegi nii Fulbert Didier Badji kenn gisul néewam ba léegi nii kenn gisul néewam yéen bu ngeen tiimee benn oto blindé yaakaar ni tiim ngeen jamaa non taal leen ko parce que ku leen reyal nit te du ko waaj bu ngeen koy taalal oto blindé boo xamante ni dañ ko jëndi woon du pour seen sécurité dañ ko jëndi woon pour di xeex ak yéen su ngeen ko jekkoo taal leen ko parce que loolu moo leen di dooleel ñoom ci xeex bi kon bu ngeen ko taalee wàññi ngeen seen doole si xeex bi wàññi ngeen seen fit si xeex bi lan moo tax bu ngi leen jekkoo rey leen te yéen bu ngeen jekkoo policier di ko dimbali yéen a sacrifier seen bopp yéen a ngi sacrifier seen bopp xel mooy xeex amul sentiment nit bu la yërëmul bul ko yërëm jóg leen terminer combat bi yéen a ngi bëgg bëri ay perte ci combat bi dem ngeen ba am mairie Ziguinchor daan leen kañ xañaat daanu duggaat ci ay néeg bi ngeen di voté da ngeen sonn bay bëgg a dee lu nekk ngeen def ko ba gagné maire Ziguinchor teg fa ki ngeen bëgg teg mais ci ay néeg la ñuy dugg yàqate ko génnewaat ko foofu seen coono boobu ngeen pertaat ko perte coono boobu perte seen ay rak perte seen ay mag perte ñëpp ngeen perte leen combat bi ñëpp ci war a deltu ginnaaw ba mu des yéen waa Casamance projet bi diis na gann projet bi bëri na deret projet bi bëri na ay néew projet bi bëri na ay prisonniers bàyyi projet bi bàyyi combat bii nii erreur bu rëy la tey ngeen war a gën a am détermination bu fekkee seen mbokk yi daanu seen kanam foor nañ ci yéen tey ngeen war a gën a am détermination kan mooy tëkkale bakkanu doomu aadama ak blindé boo xam ne dafa ñëw pour rey la ma ni Ziguinchor masse de détermination plus de détermination ngeen am ngeen ñu sawe réew mi oto blindé yi ngeen di bañ a taal Macky Sall moo dem jënd ji ko seeni ay milliards moo yokk seen pauvreté gi ba muy jënd oto blindé yi ay milliards xam na ni xëyu ndaw ñi dara sottiw si xam na ni ndaw ñaa ngi sonn ba mardi taali dafa jéggi seeni problème dem jëndi ay oto blindé du pour sécurité pour rey leen dawalaat oto blindé yooyu mu jënd seen alal ba seen xeex ak yéen ba amatul pexe ngeen bàyyil ko fa oto blindé ya li ñuy def seetuñu ko seen alal la ñu jaay doole jëndal leen si ay arme di leen rey bu ngeen jekkoo oto war ngeen ko taal su ngeen jekkoo policier war ngeen ko faat nee naa leen policier bu ngeen gis muy dox jàpp leen ne Antoine Diome ngeen gis muy dox policier bu ngeen baal jàpp leen ne Antoine Diome ngeen baal billahi wallahi wa taalaay policier bu ngeen ci bàyyi muy dem jàpp leen ni Macky Sall ngeen baal ndax Sénégal toll nañ foo xamante ni Casamance kenn xàmmeetul policier ak nervi ñii ngeen di baal ñëpp ay nervi lañu kenn du ci policier defuñu seen rôle taxawuñu seen rôle defuñu lu leen war aaruñu askan wi ngeen wàññeeku ñu armé leen ñii mënuñu dóor fetal ñii mënuñu sax téye grenade lacrymogène ngeen jekku leen di leen baal ñu rey leen ba leen jeex tàkk ngeen leen di baal erreur bu mag ngeen di def billahi wallahi wa taalaay gars yi le combat continue et seule la lutte libère négocier weesu nañ ko fa ñu waroon négocier weesu nañ ko parce que ay junney doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan kaso baa ngi fees dell ak nit kon négociation passé nañ ko gat sa moo si des gat sa moo si des nañ ci ñàkk ay dung waaye moom na si ñàkk nguur jóg leen y a pas de toog Casamance jóg leen bu kenn tëdd si lal seen ay frère a daanu ci teelu xare bi yéen a ngi dem di négocier yéen a ngi bàyyi muy sedd maître El Hadj Diouf xëy tribunal ànd ak Adji Sarram ñu ànd ak seen i avocat duulkat di dugg tribunal di régler ci seen problème si moment yi ngeen di négocier moment yooyu ñu ngi continuer def seen affaire naafeq yi seen négociation bi teewu leen ñu nekk seen projet bandi bi seen état de voyou bi seen état de jaay doole seen état de criminel bi fi ñu doon négocier weesu nañ ko le moment ngeen di bàyyi policiers yi ñuy dem le moment ngeen di wax xeex bi jeex na moment boobu ñoom ñu ngi def seen sale boulot kon Casamance
Ndakaaru Ndar Kaolack fépp fu mu mënti doon ci Sénégal na ngeen xam ni xeex bi amul négocier bu ngeen ko négocier ñoo sacrifier Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo demoon wax ak yaayam joxe testament am teg dem ci bàmmeelu baayam wax ak baayam dem jàkkaarloog askan wi ni leen pare ngeen ni ko waaw kon gars yi agsi nañ ci suñu terminus. li ñuy def Ousmane Sonko bu leen jekkoo yéen leen kay def te daal leen identifier benn par benn di leen fekk seen biir kër yi di leen jàpp man mii di waxanteeg yéen damaa feebar ba ñor xom mais man bu may dee sax damay xeex bu may nelaw sax damay xeex gars yi billahi wallahi wa tallahi suñu continué wul combat bi ñàkk nañu surtout ma Ziguinchor surtout ma Casamance yéenay symbole combat bi yéenay symbole projet bi ji nañ leen ay rebelle lu nekk teg nañ leen ko maa ngi doogay comprendre lan moo waroon tax rébellion bi day am man su démb doon tey solu naa bu yàgg nekk rebelle wallahi ndekete ñun xamuñu woon li si suuf yéenew ñu leen dara du baax yéenew ñu leen koom-koom yéenew ñu leen alal yéenew ñu leen avancement yéenew ñu leen nit ku baax yéenew ñu leen ku intelligent yéenew ñu leen intellectuel yéenew ñu leen dara teguñu leen ay nit teg leen seen bopp ay nit waa Casamance bëgg leen seen bopp gore leen ba dee si ngor lañ leen xam bu leen jaay seen dignité parce que masu leen jaay seen dignité le combat continue et seule la lutte libère kenn masu leen boole si Sénégal lii wane na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki patrouille yéen ñi féetee biir Gambie comme ci neex tam mën nga vérifier diggante fii ak biir Kaama soo amee ku fa nekk wala lu ko ëpp nga bàyyi ñu ci xel mbokki patrouille di féetee biir Gambie xam naa ne convoi bi ma romb nii léegi eggagul biir Kaama wala su eggee biir Kaama tam génnagul biir Kaama ña féetee biir Kaama nañ ko filmer mu gaaw ñu dugal ko ci groupe bi ndax man bañ may romb dafa fekk ne maa ngi dawal te maa ngi ànd ak ay nit muy gendarmerie nationale bu Sénégal mat nañ ay 20 oto ay 20 oto yu teg te ñu ngi yor ay arme ak ay lance roquette boo ñëwee abu ko ku bëgg a gis tam la ma wax boo ñëwee abu ko wàccee nañ fa ay nit ay soldaaru sénégalais ñi ngi abu ko ci forêt bi abu ko rek boo génnee abu ko rek fi ngay jot foofu noonu ñi ngi foofu ci biir léegi ba ma fay dem di uti ay garab fekk naa leen fa te kon xam naa noonu lañ leen wàccee ci yoon yi parce que am na lu ñuy préparé kon la ñuy préparé bés buñ ko nasee ba mu sotti biir Gambie lañ bëgg a jaaraat parce que xam nañ buñ jaaree Sénégal waa Sénégal dañuy yëngal loolu na ci ñëpp bàyyi xel man maa ko gisal sama bët kenn nettaliwu ma incha allah.